vraiment fan yi moom fu ñu tourné gis la coow li bari na sëñ Bara Ndiaye indil yóbbul jox Major Kandji parce que am na sortie boo defoon ci moom te daanaka sax moom mi ngi doon waxutoon woon ak yow ndax mbir mi du moom dafa mel ni wax ji da nga ko nangoo ci digganteem ak dàmbooj jël ko wax nga ko wax yoo xamante ni daanaka def na ci ab sortie weddi na ko sëñ Bara qu'est-ce qui s'est réellement passé yow ak sa diggante ak Major Kandji ba yenn kàddu yi mu yëkkati ko teg ko ci sa ndodd ci benn télé de la place. waaw laaj nga ma loo xam ne amuma sawarte dara tontu ci. parce que jàpp naa ne njëriñ li bariwul ci man mais comme nag ci penc lañ nekk tamit dama lay wax ni mu demee dëgg-dëgg mooy dafa am ku ñuy wax imaam Alioune Badara Ndao dafa nekkoon Sénégal xam nga loolu lépp fi mu jaar ñu jàpp ko ci ay tuuma ñetti at lu tolloog 33 mois ñu téye ko après ñu bàyyi ko mu dem biñ ko bàyyee ak bi muy faatu daanaka soo xoolee 33 mois yooyu da koo dundaat rek li ci tegu mu daal di dem mu jur nag polémique boobu dem ba am ñu ci tëdd kaso parce que dafa am ñu gëm ne mort bi daal du mort naturel ñenn ñu ne dañ ko sàkkal pexe mu dee ñenn ñu ne non ku mel ne man de gëm naa ne mag buñ ko jëlee ak mag bu mën a doon ñun façon yi ñuy denc prisonnier dafa metti suñ téyee ko ëpp 50 ans téyee ko hygiène bi tàngaay bi manki activité yi ngay def ak sax stress bi ngay dund ci xamoo kaso ku dund ba am juróom fukki at jàpp nga ne rëcc nga kaso yi surtout koo xam ne nag toxoo naanu defoo dara lu bon jàpp nga ne yow ku ne war naa mën a dugg kaso ba mu des yow yàlla def nattoo la nga dugg kaso kooku rey na nit man noonu laa ko interprété woon parce que dee moom dafa xaw a sensible waaye ma gis nag ñaar ñoo xam ne dañoo def loo xam ne man miinuñu ko ci réew mi def yooyu mooy ku mel ne Major Kandji moom nëbbul ne APR la bokk dafay politigal Macky Sall damay nettali leen demee mais man Major nekkuma fi pour tontu ko. day politigal Macky Sall APR la bokk Matar Cissé lay jàppale Matar Cissé di jàppale Macky Sall. voilà loolu moom nëbbu ko defe naa ne Mbàkke gee am na fa mouvement day politique daal léegi nag ci biir politique bi muy politique jàpp na ne Imaam Ndao comme dee na mën naa koo sosal loo xam ne du ma mën a tontu mooy damay raxas Macky Sall ci dee gi ak police ak kaso bi ñu ko tëjoon ak lépp daal di jéem a théorie ne jaan moo ko mat moo tax mu dee dégg nga ma déglu ko directement xam ne kii lii lay jéem a teg Moustapha Diakhaté faral Macky Sall ak ba kii raxas Macky Sall jaral na ko mu ñëw ne torture yi imaam wax ne dañ ko doon torturer mu ne imaam wérut dafa dof ay mbokkam ñoo ko waroon yóbbu Fann Imaam Ndao waaw dégg nga daal di waxaat ne dëggu gi ñu imaam doon jaay sax du dëgg parce que su fekkonte ne dëggu na Macky Sall jëndal na ko oto lu tax waxu ko njabootam bu dee njabootam yëg nañ ko lu tax waxuñu nit ñi ne Macky Sall jëndal na ma oto tam Moustapha Diakhaté moo la gën a xam ne waxut dëgg ki may imaam oto bi du xaritu imaam waaw te ba en réalité te ba muy sotti du xaritu Macky Sall kooku mi ngi dëkk France Versailles sama doom bii ma mujj a ngénte mooy jour bi ñu defee deuxième tëggu casserole yi kooku fekk na ma ci clinique bi sama doom sama jabar doon accouché fekk na ma fa man dig ma oto man moo ma wax ne ma may naa moo ma ko dig man moo ma wax ne ma may naa imaam xaw ma Toyota la xaw ma may naa ko oto dinaa la may yaa ngi may dégg. te kooku taqeewut ak dara waa nguur gi. taqeewut ak Moustapha Diakhaté moo ko tey moo la gën a xam ne kii du xaritu imaam xam nga man du sama xarit te pourtant dig na ma oto. fi la ma fekk ñu waxtaan numéro ma nit nii. ok numéro France am numéro Sénégal am dégg nga. ak booy bi koy accompagner bu nekkee Sénégal fii jox na ma numéro mi ngi fii mu ne ma su ma ñëwaatee dama la yàgg estimé bëgg laa gis yaa ngi may dégg su ma ñëwaatee dinaa la wutal oto moo ma ko wax. yaa ngi may dégg te imaam Ndao kooku Moustapha Diakhaté dafa ko neex rek muy lëndëmal mais moo la gën a xam ne kooku du sax xaritu Macky Sall man ci li ma gëm wala bu dee xaritu Macky Sall it du xaritu imaam Ndao mu naan dañoo bokk xarit xam nga luy xarit mooy xarit. ñuy jëflante. oui non xaritoo loolu mooy xaritoo man kii du sama xarit pourtant gis na ma yéene ma oto ne ma dama lay may oto kon
moom moo ko tey mais li mu bëggoon a wax mooy imaam Ndaw dëggu gi mu leen doon jaay ba ngeen gëm ne ko dëggu la dëgguwul parce que dañ koo may oto mu koy nëbb njabootu imaam génn nañ démentir ko loolu Moustapha Diakhaté def ko traité ne xas siis bi àtte imaam Ndaw bàyyi ko ne def na lépp ba mu des def droit parce que imaam li ñu ko doon tuumaal muy terroriste gi mu di ko doon tuumaal moom la siis bi moo waxul dëgg Moustapha Diakhaté wax loolu imaam Ndaw nekku fi bu fi nekkoon kenn dàqu koo layal boppam imaam Ndaw ak Moustapha Diakhaté bokk nañ ab émission ca Walfadjri Moustapha Diakhaté di wax imaam di wax ba Moustapha Diakhaté ne moom sikkiinu imaam bee ko nax waaye lim yaakaaroon ne loolu la imaam gëm ak li imaam ñii di wax bokkut ne ko sa sikkim bii nag dina nax ñu bari mu bàyyi ba imaam dee lam waxoon imaam lépp mu rocciwaat ko continuer waat ca tuuma yam ko doon tuumaal dañoo wax ne nag wax juñ waxal ko dee bu saxee dund yaa ko fa ba ñun ci way dund yi lañ fekk maa amoon yéene tontu ko ma dégg Dame Mbodj xam naa li ma remarqué la remarqué yaa ngi may dégg ma ne man de bu ma demee Touba fekk boobu dama xaw a sot bu ma tane dinaa tontu Masor Kanji mii dinaa tontu imaam Masor Kanji maa ngi ko romb keroog ca ñaari fan yi màggal ga buntu këram ca Mbàkke ca daral ga mu sol lu weex taxaw di jënd nag man xam naa ko bu baax. nee na moom kay xam na la moom. xawuma may man xam naa ko. woon na ma de. Masor Kanji xamuma man mais man xam naa Masor bu la neexee ma jàpp sa loxo bi wommat la ba Mbàkke boori kër madame Mbay ca gaar ba ca raay ba. boori kër madame Mbay foofu la imaam Masor Kanji dëkk mën naa laa yóbbu ba këram xam naa rakkam Abdoul Aziz Kanji moom mii Aline Badara Kanji la tudd xamuma nag te xamul ne xam naa ko. da ngaa def ay investigation lan man xale laa woon bu dëkk Touba dañ fay aaye football may ñëw Mbàkke de football si Mbàkke ñëpp xam naa leen suma meilleur ami sëriñ Abdourahmane Mbàkke bu sëriñ Abdou Aziz Baara nga xam ne mooy suma meilleur ami Mbàkke la dëkk. bërki démb dong bi ma demee rëbbi mbët ba am ko këram lañ ko togge ma doog koo def ci ndax day xeeñ boo ko indee ba Dakar ñu doog ko indi fii Dakar dégg nga ma waaw man damay rëbb dégg nga kon man xam naa ko bu baax bi may tontu nag ma boole leen ñoom ñaar tontu leen la tax ma tontu nag ñaar dong la mooy la tax ma tudd Masor Kanji moom dama ko doon tontu en tant que li mu doon jéem a théoriser naan jaanamatt imam mais man awma soxla ci Masor Kanji voilà awma ci moom soxla bokkuñu sax level yu ñu nekk maa ngi moom dégg nga donc man du ma téye débat bi mu mel ne maa ngi moom di dem ak dellu si dafa am lu mu wax loo xam ne nii d'accorduma ci man na ko d'accorduma ci beneen bi ci des mooy dama ko seen mu ne Dame Mbodj jàngut maa ko ëpp xam-xam te Masor ma xam ko bu wér mu wóor ma wóoral yàlla ne Masor moom aw njàngam ba ca diplôme bi gën a rëy bi mu am ci àdduna BFM la te moom mii toog na confirmé ne moom BFM la am xam naa nag su ma ko waxul woon du ko mës a wax ci àdduna at ba wax daa wax at bi mu ko am. waaw BFM 77 mooy lan yow Cheikh Anta Diop am bac am dëkk. te weddi na dama ne waaw dama ne waaw xaaral ma ñëw rek. nee na bu ko defoon du dugg ci kaw dama ne Cheikh Anta Diop dafa am bac te moom ak Masor xam nga damaa am bac 77 loolay lan 77 damaa am BFM 77. pour wan na la ne ak ginnaaw bi def na yeneen. déedéet bi mu defee 77 BFM waaw léegi def na 77 BFM. léegi na la wax ban at la def bac Masor Kanji bu la indilee fii bac ma dem këram di ko fompali karoom. diplôme yi mu la war xanaa doy dama ne xam nga boo may wan diplôme danga may wan diplôme boo xam ne cycle normal la yow boo amee BFM li topp ci BFM mooy bac comprendre nga Dame Mbodj dafa am BFM Masor am BFM. mais waaw xaaral rek nag moom moo jàngi xaaral ma ñëw rek diplôme yooyu sax man da nga ma tardeel ci loo xam ne gis nga Dame Mbodj loolu c'est très important. Dame Mbodj dafa waa xaaral waa léegi da ngaa xotti war may gendarmerie. déglu ma déglu ma wax la nag Dame Mbodj dafa am BFM Masor am BFM Masor taxaw dem gendarmerie Dame Mbodj continuer étudiant dem ba am bac Masor amul bac Dame Mbodj def maîtrise am Masor deful maîtrise am Masor ba mu juddoo ba léegi mosut a dugg ci benn université ti jàng këyitam yooyu mu yor nga xam ne dafa mel ne koo xam ne boo demoon di jënd nag sax bu ñu la defalee facture nag nga ne diplôme la kooku yomb na dégg nga loolu mu indi ay ay certificat la certificat xam nga lu ko may moom da doon nekk secrétaire u colonel Cheikh Tidiane Mbaye chef secrétaire u colonel Cheikh Tidiane Mbaye la looloo ko mayoon mu bari lu muy def ay ñaari yoon dem na ko France
ci ay nu mu tuddati ay séminaire yoo xam ne gis nga diplôme yooyu muy wax benn bu ñu ciy jàng 1 mois amut benn bu ñu ciy def examen amut benn bu ñu ciy def concours amut. yow teewal rek am nga diplôme. ak maanaam moom spécialiste la ci wàllum ñiy jëfandikoo drogue. mu dama leen ne war di jàpp séminaire drogue la dem ñu ci mel ni ñoom ñii moo leen jàpp tuutil nga ko waaye moom moo leen jàpp. soxna si moom lañ bu ma tardeel parce que c'est très bu ma tardeel ci important. affaire imam parce gis nga que su demee ba major ne vraiment da nga xotti war may gendarmerie loolu lu xam nga rëy la. moom mooy ci- xotti ci xam nga li moom ko waa xaaral dama lay wax xam nga moom moo xotti war may gendarmerie dafa def lu garaaw sax mooy masoor bi ma ko seetaanee man xaw na ma am regret tuuti Hmm. parce que su ma xamoon ne yëf yi dina ko toll foofu muy yanuy diplôme di ñëw naan maa raw ci Afrique de l'Ouest gendarme yëpp maa ci raw te yow sous-officier nga yow sous-lieutenant officier bi doog a concours tey bu ngeen daje woon da ngay tóoj capitaine Touré Masor mat na ko bàyyi gis naa nag bi capitaine Touré amee problème Masor kañ njëkk a génn ci Sénégal ne kii traître la te loolu gendarme yi waxuñu ko de dégg nga état masoru gendarmerie bi ñu dajee di àtte capitaine Touré dañ ne capitaine deful dara Macky Sall moo ko raje rek mais ñoom toppuñu ko dara te Masor Kandji moom nee na capitaine Touré traître la xanaa loolu mooy xotti orma gendarmerie ndax dafa ci jàpp koo xam ne moom mais na xaar bañ àtte ko ba pare luy damaa jàpp mooy la man tamit bu ma neexoon ma wax ci moom li ma jàpp moom en tant que loolu du àdduna gendarme, non defal ndànk rek moom sous officier la du officier moom garaatam ci gendarmerie dafa ndaw ba tey yaa ngi koy wàccee. non malgré suuf ses diplômes. waaw na weddi na sous officier la xam nga dafa am lu ma lay wax lu garaaw mooy man Masor Kandji bi muy tàmbali nekk école gendarme dégg nga ba bi muy nekk adjudant ba ni mu nekk adjudant chef ba nekk adjudant Masor lu ma ci réer amut man maa ko wax ne ko OPC 4 fois la ko def dégg nga 4 fois man maa ko wax ne ko Abdoul Aziz Ndaw moo ko yóbbu brigade Masor jaar-jaaram yépp benn brigade la mooy brigade bii nekkoon conk dégg nga dañ toxal ko bu ko weesoo amul beneen ci Masor mënut a bind PV non xam nga koo xam ne moom Masor secrétaire wu colonel la woon mais indil chef secrétaire dama ne la chef secrétaire moom au moins indi na ay diplôme yuy confirmer que nii. non diplôme yooyu soxna si mi ngi soxna si mais xam nga nag soxna si bul naan diplôme yow mii mën ngaa am say diplôme man mën na ma am samay diplôme mais diplôme buñ xam cycle normal nga dem jàng am BFEM jóge ci BFEM am bac loolu Masor loolu la defut na ko nangu moom njàngam BFEM la yam te Masor dafa nekk nit koo xam ne gis nga nit boo complexé rek da ngay gaañ sa bopp Masor Mbàkke la dëkk waaw man mii di wax ak yow Masor moo ma dàqa wax olof téeméeri junni yoon yow nan ngay waxee ne enquêteur nga di enquête fii ci Sénégal te sénégalais yi kenn déggu fi tubaab daanaka pour nga gis ko dégg tubaab problème la nga bëgg a def ab enquête doom yegg tey jii Masor Kandji bu toogee ci plateau yi micro tiim ko nee na déggul wolof yaa ngi déglu intervention Masor yi du wax wolof te Masor moo ma gën a dégg wolof wolof yu xorome lay wax yu neex yu dëgër tëng waaye complexe moo tax mu jàpp ne bu waxee olof amul xam-xam Masor man xam naa ko su ma neexoon ma ne ko diplômé koso nga loolu lay bañ gradé koso moom xam na ko moom gradé koso la bu ma ko nee gradé koso nga rek xam na li ma ko wax dégg nga moom ci quota koso yi bu duggee gendarmerie na sant koso rek xam na li ma koy wax dafa am loo nga xam ne gis nga nit boo toogee say diplôme naan diplôme yi ma dàq jàng te yow sous officier ga officier bi gën a ndaw moo la raw nga nekk ab sous officier nga ne yaa dàq jàng ci Afrique fii gendarme yëpp yaa de dàq jàng te Masor yow moom mu am ay doom joo xam ne gendarme la sous officier la ma xam ko Kandji mu toog moo ki gendarme baayam toog ci télé di wax loo xam ne doomam mën naa waat ne sama baay bi li muy wax du dëgg te moom xam na ne li muy wax du dëgg doomam xam na ne lii sama baay di wax du dëgg billaay mbooleem gendarme yëpp yi lay seetaan yow xam nga ne Masor bu taxawee ne moo dàq jàng ci Afrique gendarme yëpp moo ci dàq jàng nee na ko mu bokkal génération rawoo ko c'est archivé rawoo ko ci njàng ma ne na wax ne sous officier yi kon waaye officier moom officier bi gën a tuuti
moo dàq jàng masoor parce que officier la kii sous-officier la. mais sëñ Bara est-ce dégg que nga yaa ko te yaa ngi may tardeel ci affaire masoor kàjji man masoor am naa leneen lu ma mën a def gis nga bi mu defee OPC ñaari yoon. waaw bi mu ko defee dafa am lu yëngatu ci moom dégg nga waaw ñu tëppal ko ba jàpp ne dañ na waaye man li ma gis ni ma gisee nii moom mii dama yaakaar ne nagam yëpp a ñëwut day boo faj ma lay bañ a bàyyi ni ma ko gisee xam na li ma ko wax moom itam nee na waaw ma ne moom xam na li ma ko wax ma ne na continuer pajom ma bu bàyyee paj mi rek àdduna tukki non man daal waxuma loolu dama ne bi mu defee ñaari yoon EPS yi amu ko xam nga nee na benn yoon la ko def da koo def ñaari yoon amu ko bi mu ko defee am na lu yëngu ci moom la yëngu ci moom bañ tëppal ba defee ne dañ na damaa defee ne daa jëloon conseil waaye dañu waaw na continuer nag naan ci garab yi te bañ a toog bu toogee rek àdduna dana tukki parce que lii muy wax nii du waxi kuy nagam naan si daal voilà te nag dafa am sax loo xam ne man nee na loolu dama ko doon bëgg a fàtte nee na ma ne ko yow lan moo tax màggati sandarma yëpp mel noonu yow yaa ciy toog di chronique yow 300 masoor yu retraité ñu ngi fii ci Sénégal mas nga cee gis benn yow boo ma ne la woon demal éviter ma benn masoor ci Sénégal amoo benn masoor boo mën a teg fii muy wax ak yow gendarmerie dañ lay former dañ lay defal réserve xam nga bi ko journaliste bi ne yow lan moo tax gendarme yëpp duñ wax yow rek yaay wër di wax mu ne parce que damaa def communication. waaw dëgg la. waaw léegi ban gendarme moo defut communication. Louis Philippe Sagna bu RTS mais mooy dem ci gendarme yi di leen defal cours gendarme boo gis dañ koy jàngal communication loolu dèjà moom dafa masoor day mel ne kuy saaga nit ñi quoi. mais yoon may na ko ko. bu waaw mais waxuma yoon may na ko na wax ne rek na wax ne man damaa doyluwut ku dem ba am doomu gendarme nga retraité demal nga toog. mais yoon may na ko mu toog bu fekkee moom nu ko neexee li ko dese ci expérience mu séddoo ko man néewuma ko man mais xam nga masoor yi nga xam ne dañoo retraité xam nga lan la ñuy def ñoom xam nga ko mooy ay maison de justice la ñuy yore wala ñu nekk ci affaire gardiennage wala leneen loo xam ne dañuy servir wala ñuy nekk ci benn cabinet de avocat mais masoor jàngul droit mënul def loolu lim man mooy topp ci politiciens yi di coow mais moom bu taxawee naan man damaa def communication mel na dafa yeneen gendarme yi dañoo defut communication mais Louis Philippe Sagna loolu lay liggéey ak kii mooy journaliste RTS la gendarme yaa ngi may dégg ñu ci bëri def nañ communication waaw léegi lan moo tax moom waaw léegi lan moo tax ñenn ñi dem bu leen neexee jàngale ñi ci des moom plateau yi la ciblé pour peut-être waaw mais boo toogee ci plateau yi daal boo amee 60 ans da ngay waxal yàlla te bàyyi waxee bakkan ak di jël say këyiti journal ak ndaje moo dem ñu jox la fa këyit nga indi na samay diplôme a ngi nii te yow man Massoor Kandji boo ma génnelee bac laa wax xam nga moom nee na su toogoon dara ci réew mi damay tëj man kay am na lu gën a gaaw tëj Massoor bu génnee bac laa wax de boo xam ne Massoor moo ko moom dootoo ma gis ci benn internet ci àdduna dootoo ma gis ci télé may wax te dinaa dem kër Massoor di ko raxasale karoom mais moom tam nee na xam waaw ma ne waxuma loolu ma ne na génnee bac ba bac rek nga ko laaj bac rek laajatoo diplôme ma ne bac rek laa wax kay diplôme yooyu ay kayiti journal la diplôme yi maanaam xoolal ay rosi nag jëndu nag ñu jox la rosi bi sax mi ngi ci diplôme yooyu day diplôme yi dara na ko génne nii tàllal ko nii ñu xool ko diplôme yi bu ko génnee moom moo la gën a xam ne li mu yor noonu du diplôme yi dara ay diplôme soxna si Ousmane Sonko boo ko ne woon amooy diplôme xam nga lu mu lay wax damaa jàng def naa sama bac dem université Gaston Berger soutenir naa sama mémoire def naa concours ENAM maa ngi liggéeyee bërëb sàngam loolu la lay wax du la indil ab saako diplôme saa bu demee ci saako bañ koy indi rek xam ne du diplôme yu baax soxlawu ko Macky Sall bu la doon wax ay diplôme am du la indil saako da lay wax fi mu jàngee rek nga xam ne kii jàng na. c'est très important parce que si télé nga wax ne amul. waaw mais nañu wax fi mu jàngee nañu wax ban université la jàngee. dina ko wax. daa xam Massoor mës ta yendu ci université ba fay fanaan. sëñ Bara léegi nag man li ma naqari. man la daa bëgg a wax tooñ nga ma nag parce que sax man Massoor du sama. non c'est très important. leeral bagage parce que man damaa gëm ne kuy nagam naan si wut la. yéen a bokk Mbàkke na moom nag. Mbàkke waaw moo tax nag gis nga ku dëkk Mbàkke. day moytu ku dëkk Touba. gis naa ko nag mu may jéem a xas saar la temps be. waaw loolu mu la wax noonu. ay Massoor bu ma ko bëggoon a xas bu ma ko xasoon. da nga koo xas nag. xasuma ko jàng ba toog nga ne ko jàngoo dugguma ci benn ci personnalité am dama ne la non waxuma ko jàngoo de soxna si. maanaam li muy woote woo soxna si dama ne la foofu xam nga moom day toog di théorie di wane ne daa xam daa xam lii daa xam laa ma ne la. xam nga moom du mës a toog wax sénégalais ni leen BFM laa yam du ko mës a wax
man maa ne la masoor BFEM la yem masoor du génnee bac de. waaw na ma ne la masoor bu indee bac fii yow moom nee na ma dem jébbal sama bopp moom loolu nee na normalement loolu bu ko doxee woon dañu koy tëj te amul fitu toog ci du doxee lan maanaam li ngay wax nii que ne yeggul yàngam yeggul fenn fi xam nga non ci yenn kàddu yi ñu jottalante nee na moom bu la dégloo jamono ji normalement dañ ko waroon a tëj mooy moom buy wax ak dàmbooj ne ko dama lay tëj dàmbooj dama lay tëj dàmbooj da nga arrêté yow ak ñi topp sa ginnaaw di wax dinaa leen tëj da ngay jàpp ne gendarmerie moom Kandji la sant te Masor dafa fàtte ne gendarmerie nationale la sant police nationale la sant foofu du kër baayu kenn dégg nga ma gis nga li ñuy wax pactisé xam nga ko pactisé moom def na pactisé war naa xam ne moom ak maa ngi moom ñoo yem tey civil la may civil tey man bu ma soloon tëli gendarme génn fii ñu jàpp ma dañ may tëj moom bu soloon tëli gendarme bu génnee fii dañ koy tëj pactisé na mooy paquetage mooy booy retraité gendarmerie dañ lay laaj sa dàll sa mbaxana sa yére mooy paquet bi ñu la joxoon bi nga nekkee gendarme paquet boobu dañ lay wax nga indi ko nga ñëw nga signé gis nga bi nga signé delluwaat nga di civil amatoo benn maqaama ci gendarmerie benn moo mën a yem moom donc bu naan dama lay tëj ku muy tëj fu muy tëjee mooy li may wax ne nag yu naan siwut baaxul parce que nit ki yow civil ne moroomu civilam ne dama lay tëj léegi nag man li ma bëgg a wax boobu ba léegi sax nga may kal mooy dama gis ci biir waxam manque de respect gu mat sëkk envers ñi jàngul école envers dongay daara yi moom nee na su nekkoon ministre de l'intérieur daf may tëj Pape Ousmane ne ko lu tax nga di ko tëj mu ne parce que kooku warul wax lan moo tax warul wax mu ne ñoom xamuñu dara dégg nga beneen télé bi mu demaatoon mu ne su ma nekkoon président dama koy tëj maanaam raafal askanam ci kaw suuf fan la ko teg mu ne ñoom waruñoo wax te loolu muy wax noonu maanaam nekkul man lay waxal mais ñoom ñi dem jàng xam nga njàng mu ñorut day sonal borom fii ne dàmbuj mi jàng ba am maîtrise am xam na ne xam na fi xam-xam dëkk mais moom comme dafa jàng ba seen université te yeggu fa day yaakaar ne xam-xam maanaam université la dëkk ba jàpp ne gën gi ma gën a jege université bi ci la ma ëppee xam-xam te moom ñu bari nag gis nga Sénégal fii bu ñu nee couvre-feu duñ ne ñi jàng ñi jàngut heure bii la bu ñu nee kilo ceeb duñ ne ñi jàng tubaab ak ñi jàngut tubaab bu ñu nee permis conduire duñ ne ku jàngut tubaab lii mooy say code jàng tubaab lii mooy say code xam nga kañ la ñuy tuddum jàng bu ñu dee war a yor ndombal tànk ci réew mi ñu ne ñi jàng tubaab kii fii la jàngam yam fii la jàngam yam lijjanti nañ ko ba loolu réussir nañ ko ku jàngul tubaab amoo looy doon ci réew mi dañ la boole voilà chef de quartier sax bala ñu la koo jox boo moytu dañ fa tuddum jàng dégg nga ba loolu réussir ba mu réussir léegi nag ñu bëgg a jógee nag ci yor dara ñëw nag ci wax saa boo dee tijji sa làmmiñ ñun buñ dee fal président duñ la ñi jàng koy fal ñëpp la ñuy nangu ñu dem wate ji suñ paree bëgg a wax ci président ñu ne ñi jàng ciy wax manque de respect la boo xam ne daf ko def képp ku dem daara moom nag moo complexe waaye ñun duñu ay complexe maanaam xeebeel daal nga sentir gu wér ci ay waxam ci biir yi waxam te xeebeel gi dem na ba ne dañoo war a rey dañoo war a tëj dañoo war a noppiloo dem ba nga xam ne ñi jàng alxuraan sax daanaka ay charlatan la leen tuddee parce que man ku ma wooyee charlatan alxuraan ngay wooyee charlatan man maay koo xam ne bi may jàng raam damay raam di dem ci taalu jàng man sama biir kër baay daara la ma jàng ci daara juddu ci biir daara jànge wax ci daara jànge dox ci daara bi ma demee ba dal jàng ñu yóbbu ma guy mbind kër sëñ Sidi Maxtaar fa laa jànge baa siin mimara dégg nga ma jóge fa dem Masar Jóob ci sëñ Balla Jóob jànge fa ba ma juddoog léegi alxuraan laa jàng ku ma xool ba gis ne man charlatan la kon alxuraan nga bëgg a wax mooy charlatan c'est bien parce que te kenn mësumaa gis ak béjjën kenn mësumaa gis ak morso yu xonq lu dul sama daaray alxuraan laa yor li may doon gone am naa sama juma maa ngi ko tabax di ci jiite macha allah maa ngi ak sama daaray alxuraan di ko jàngale dégg nga ma kon man bu waxee ne charlatan la maanaam jàngalekate alxuraan yi la loolu wax leen loolu yomb wax leen loolu mooy ay charlatan ngeen ay médiocre ngeen xamoo leen dara da ngeen a war a noppi ku fi wax sax ñu war laa tëj dañu menacer dañu napp parce que dañoo ñu xajalut ci ëttu politique bi xajaluñu ci ëttu xalaat xajaluñu ci ëttu xam-xam dégg nga loolu mooy dëgg te Masor loolu moo nekk ci biir boppam loolu moo tax muy waxeek man ni muy waxeek man gëm naa ne bu ma jaaroon école ja am BFEM buy wax dina wax tout sauf dinaa la tëj
parce que da ngaa war a noppi mënoon naa wax ne ma li nga wax du dëgg lii mooy dëgg wala dara mais dinañ la tëj parce que yéen da ngeen a war a noppi. dégg nga parce que bi muy wax ak Dame Mbodj pourtant waxu ko noppil de parce que Dame Mbodj jàng na tubaab. man jànguma tubaab rek mais ñun nga amul benn problème. peut-être est-ce que du. penc mi daal duñ fi wax lu borom karawaat di dindi duñ fi wax lu borom caaye di dindi. mais est-ce que bañ dalee wax nag ñun tooguñu noppiwu bañ dalee wax ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. waaye kaay ba nga ñëw ñu ne yaa fi wax lii ñu ne waaw ñu ne du dëgg mosoo koo gis te ki gënoon a jegewaat daaray alxuraan mu Sidi Lamine Niass. mooy koo xam ne réew mi moo fi njëkk di wax. intellectuel ba moo fi njëkk di wax ci réew mi wax na ba xëy sàngoo suuf mosoo dégg Sidi Lamine ne faxaltu amrun ana kaarihun lahu maa fi waxoon lii maa ngi jéggulu damaa juum mosumaa dégg Sidi Lamine def donc kon gàcce ngalaamaa daara gàcce ngalaamaa dongay daara. dégg nga ma voilà. cheikh bi chapitre boobu ñu tëj ko am na solo waaye nag man moom damay xaar major moom itam xam naa dinañ sekk waxtaan bu am solo ci wàllu wii nii. parce que lu ma mën a waxaat nag xam nga man. lu très important la. xam nga man xam masoor doyul ma wax ba noppi. ne Tafa Jaxate dofut xam na ne wax na erreur yu rëy. day seddal ne cell fan yii yëpp gis nga ko du génn. bu Tafa Jaxate waaw danaan tekk parce que xam na ne li mu def erreur la. danaan tekk may batma ba affaire bi jàll. bu dee masoor nag man xam naa ne masoor ak ndofam may na ko mu génnaat naan day jéem a justifier ko wax moo tax ma ne woon masoor dana génn wax waaye masoor booy ñëwaat indaaleel diplôme boo paree foo ma fekk yeew ma yóbbaale. waaw loolu moo indaaleel ma diplôme bac laa bac xam nga damaa wax ma naan bii France laa ko defee bii fii bac laa wax bac bu la neexee demal defe ko Allemagne bu la neexee demal defe ko Jordanie fu la neex demal waaye doo indi bac yow boo xam ne masoor Aline Badara Kandji moom bac bi. loolu doo ko gis loolu moom incha allah fii nay leeree waaye ñu wax beneen point parce que sànq dafa mel ni brosé nga ko.